asalaamaaleykum mbokku internet yi dellusiwaat nañ ci seen beneen vidéo ci cours bi di HTML ak CSS juróom benneelu vidéo bi ci plateforme bi di Akan Mentor tey jii nag ñu fas yéene wax ci li nga xam ne moom la ñuy wax éditeur de texte ci vidéo bi weesu maa ngi leen doon wax ne balaa ngay mën a bind code HTML bi faw nga am foo ko bind foofu nga koy bind nag moom la ñuy wax IDE maanaam environnement de développement lañ koy wax ci informatique waaye bu dee ci HTML ak CSS mën nga jëfandikoo yu bari maanaam ay éditeurs yu bari ngir mën a bind sa code HTML wala sa code CSS kon ngir bind HTML ak CSS di nga soxloo comme ni ma ko waxee éditeur loolu képp nag ngay soxla amul leneen buñ ne éditeur nag yi nga mën a am ci internet bi éditeurs yi nga mën a am ngir bind sa code HTML ak CSS moom bari na lool ay milliers la ci internet bi maanaam ay milliers d'éditeurs nga am ci internet bi yu ci ëpp nag dafa gratuit maanaam mën nga ko am gratuitement ci internet bi waaye bi nga xam ne ñun moom la ñuy faral di jëfandikoo moo nekk éditeur bu tudd Komodo Edit li tax ñu taamu ko ñun ndax dafa nekk éditeur boo xam ne dafay dox ci système yépp boo yoree ordinateur bu am Windows mën nga koo am boo yoree ordinateur bu yor Mac mën nga koo am waaye boo yoree ordinateur bu am système Linux tamit mën nga koo am kon moom la ñuy wax multiplateforme maanaam dafay dox ci plateforme yépp mën nga ko télécharger gratuitement tàmbali ko jëfandikoo wala bu fekkee Windows nga yore comme Sénégal machine yu ci bari Windows la donc mën ngaa utiliser éditeur bu ñu wax Notepad++. kon daañ ñëw léegi wan leen éditeurs yooyu soo ko bëggee télécharger ak installer ko nan ngay def waaye bu weesoo loolu bu fekkente ne nag da ngaa bëgg ci internet bi ngay bind directement sa code foofu en live mën ngaa utiliser lu ñuy wax JSBin wala JS Fidel yooyu ay éditeur la yoo xam ne ci internet bi la ñu nekk directement mën ngaa bind sa code foofu bu la neexee waaye li gën a noppale mooy nga am benn éditeur ci sa machine ci sa ordinateur ngir mën a tester say code HTML wala say code CSS kon nu yomb ngay def ngir mën a am éditeur bu fekkee Komodo Edit bi la boo tàppee Komodo Edit nga def entrée di nga gis site bi moo nekk nii Komodo Edit moo nekk nii gratuitement mën nga télécharger version bu mujj installé ko tàmbalika jëfandikoo taay bi bariwul yaakaar na mi ngi toll ci 9 méga ni nga ko gisee nii donc gis nga fii licence bi neen la c'est gratuit kenn jaayu ko système d'exploitation Windows ak yeneen yi donc bi gën a ndaw ci bi nga war a am ci système mooy Windows XP jëm kaw kon yi mooy détails yi nga xam ni moo ànd ak logiciel bi ngir ñu gën la koo xamal kese donc loolu mooy Komodo Edit bu dee Notepad++ bi nag moom it aussi mën ngaa dem Google directement nga tàppe Notepad++ bu ko defee nga daal di xool foo ko télécharger am nay résultats yu bari nga xool bu njëkk bi sax bii nga daal def télécharger moom itam logiciel bu gratuit la donc doo ci fay dara dangay cliquer rek daal di am logiciel bi mi ngi nii di télécharger Notepad++ nga xaar bu installation bi matee nga daal di koy mën a installer ngir mën koo tàmbali jëfandikoo kon ñu fàttali ni du moom rek mooy comme éditeur waaye bari na Komodo Edit mën na ko waaye Notepad++ bi mën na ko am na yeneen yu bare yoo xam ne mën nañu def liggéey boobu daanaka boo demee ci internet bi rek daal di taper éditeur pour coder en HTML et en CSS ñu wan la ay éditeurs yu bare yoo xam ne des na ko mën a jëfandikoo ngir bind sa code HTML wala sa code CSS téléchargement baa ngi bëgg a jeex bu jeexee da ngay daal di cliquer kon fii nga xam ne moom la nekk nii ci suuf daal di installer logiciel donc nga def oui
xaar tuuti mu la ndax en français nga ni ok suivant j'accepte suivant installé dafa am bu ma ibbi moo tax dama ko ibbi woon moo tax mu bañ ko installé waaye comme noonu boo ko installé ba noppi nag waaw moo nekk ni donc fii nag ngay mën a tàmbalee bind sa code HTML soo paree enregistré def fichier enregistré sous nga xool fan nga koy enregistré soo noppee nga jox ko tur par exemple test waaye il faut mu ànd ak extension par exemple point HTML bu fekkee HTML nga bëgg a liggéey enregistré bu ko defee boo ñëwee fii di nga gis ne li nga liggéey mi ngi ni test point HTML boo ibbee gis la nga defoon ci éditeur ba daal di affiché comme résultat kon loolu lañ leen indiloon tey ci éditeur yi nga xam ne moom ngeen mën a jëfandikoo ngir kon liggéey ci HTML wala ci CSS